yeneen yëpp daal di nag lakk ba def doom muy lakk bi nga xam ne am na nag ci talaata ji bi 11h jotee foofu ca Koungheul Mamadou Camara. talaata ji boori 11h bi mu jotee lakk bu métti moom moo am ci département Koungheul rawatina dëkk yi ñuy wax Nguy Jaraaf Murit ak Médina Thiamène kenn ñàkku ci bakkanam nag waaye li fa yàqu bëri na lool fukk ak juróom-ñeenti dëkkuwaay ñu ràññee ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti néegu ñax ak tamit benn oto ak tamit xaalis bu takku ñoom ñoo lakk ca fi nga xam ne moom mooy Nguy Jaraaf Murit ñaari dëkkuwaay ak lu toll ci fukki néegu ñax ñaar fukk ak ñetti xar yoo xam ne yi lakk nañ ba jeex tàkk ci Médina Thiamène loolu ak tamit ndund gi yëpp jeex tàkk même dëkk bu ñuy wax Njunetu nekk ci département Koungheul ay néeg ak tamit ay xar lakk nañ fa bi ñu wooyee sapeur pompier yi nekk ci fi nga xam ne moom mooy Kaffrine ñoom kat gaaw nañ ñëw fay li nga xam ne moom mooy lakk bi mooy bilan lakk bi nga xam ne jeexal na tàkk dëkk yooyu nga xam ne ñu ngi ci département Koungheul te seen diggante ak commune Koungheul fukki kilomètres la ak juróom Kaolack Mamadou Camara. De toute action venant d'ailleurs, la commune de Lour Escale est appelée à gérer la situation en urgence, de se déplacer et de faire l'essentiel. Doy na waar lool ñi moom il mérite plus qu'une attention, il mérite une assistance par rapport à cette situation. Doy na waar lool presque.